nga attan koo rey door bomb bëm ci kawam moo ci waa këram ñu dee nga attan a ñëw fekk hôpital fa nga xamante ne bii ña fa tëdd seen sago tëddalu leen fa nga ñëw wàccee bomb ci seen kaw ñoom ñëpp ñu dee mbokk yi ndax mbonte weesu na lii ndax ban nit romb na fii te tey àdduna bi yëpp nag li ci gën a métti dañoo noppi ci loolu kenn ci ñoom duñ ko sax xool ñun jullit ñi nañ leen teeluwaat bu baax wax Abdullahi ibn Amr bi ba mu reyee gàtt ci këram ba séddale ko ba noppi saam ba jox waa këram dafa dellusiwaat di leen laaj ndax lii ñu rey fii ci biir kër gii kenn xamul de ñun ñoo ko fi rey waaye ndax dindi ngeen ci suñu dëkkandoo bi nga xamante ne bii ak juif la ñu ne kii sa dëkkandoo mooy ñeen fukki kër yi nga xamante ne bii ñoo la peeg ci ñeenti côté yëpp bu dara wàccoon ci koñ bi say ñaari dëkkandoo ki sës ci yow ak kala sori ñoom ñaar ñëpp soxla wallu bala ngaa dem ca kala sori ki nga sësal kër moom moo ci gën a yey ci kooku ngay njëkkee ba noppi ñaareel tomb bi mbokk yi muy anwaa'ul jiraan muy ñaata façon dëkkandoo moom moo am أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العزيز الغفار الواحد القهار مصرف الأمور ومقدر الأقدار أوصى بالإحسان إلى الجار ووفق من اجتباه ليكون من الأخيار والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد الأبرار وعلى آله وصحبه المبرئين من الشوائب والأكدار ومن سار على نهجهم إلى يوم اللقاء إلى يوم الدين إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار mbokk yi ñi sant buur bi tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo ñu xéewalal ñu bokk ci jaamam yi nga xam ne dañuy wër jotaay yi nga xam ne dañ fay màng yiw jotaay yi nga xam ne dañ fay tudd buur bi tabaraka wa taala jotaay yi nga xam ne dañ fay fàttalanteeg diine dañuy sant yàlla mi ñu xéewalal ñuy wër ci jotaay yooyu waaye ñuy bokk ci ñi toogee ci jotaay yooyu sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu muy yem di julli di sëlmal ci suñu yonent sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy dëkkandoo bi gën ci dëkkandoo yi moom mi nga xam ne moom moo doon wax ne jibril daawul deñ di ma dénk dëkkandoo ba ma foog ne bis dina ñëw mu ne ma boo fi génnee boo fi jógee sa dëkkandoo dina la doon wala sa dëkkandoo bu fi jógee di nga ko doon ñi ngi julli di sëlmal ci moom ak i saxaabaam ak képp ku jaar ci seen yoon ba keroog bisu penc ginnaaw loolu mbokk yi ñu di leen nuyu ñëpp di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen tatagal di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay waaye di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal ñu ñëpp waaye di ko ñaan mu boole ñu ci ñi nga xamante ne bii yastami'uuna al qawla fa yattabi'uuna ahsana ñi nga xam ne saa yuñ déggee wax dañuy segg wax jooju jël la ca gën ñu daal di koy topp jotaay bi yàlla bu mu nekk jotaay boo xam ne dafay neen lépp luñ fi taataan yàlla nañu yàlla wërsëgal te kàttanal ñu dëgëral ñu jëfee ko bu ñu ko jëfee yàlla nañu yàlla may ñu sellal ko bu ñu ko sellalee yàlla na ko yàlla nangu bu ko nangoo yàlla na ko ful ginnaaw loolu mbokk yi comme ni Seyda Khadija wax thème bu am solo boo xamante ne bi dañ naan thème bi bis bu nekk actualité la ndax li mu lëkkalool bis bu nekk dafay am ci àdduna bi yépp ba keroog yowmal qiyaam ay dëkkandoo dañuy am ba keroog yowmal qiyaam di taxaw nit ñi kenn du ne damay dem fenn beru fa dëkk fa man kese duma dëkk ak ay nit kon ba keroog yowmal qiyaam thème bi saa yoo ko indee danga koo war a indi ndax danga cee war di soññ nit ñi rawatina nag mu nekk loo xamante ne bii dafa bokk ci mbir yi nga xam ne islaam daf koo
daf cee waxaat ci waaye islam daf koo jox gëdd. islam nekk diine joo xamante ne bii nag dafay organiser lépp ci kaw suuf waaye rawatina dund ni doomu aadama yi dund ni société yi nan la ñu war a dundee ci kaw suuf nan la ñu war a dundee ci seeni biir kër nan la ñu war a dundee ci koñ yi nan la ñu war a dundee ci réew yi nan la ñu war a dundee ci àdduna bi. mu nekk nag organisation boo xamante ne bii amul lu mel ne islam ci diine bu ko teg ci kaw suuf ndax daf koo teg ci kaw yërmande ak ñeewantal boo xamante ne bii dafa war a am ci diggante doomu aadama yi waaye jàppalante ak dimbalante goo xamante ne bii dañ koy taxawal tabax ko ci kaw li buur bi tabaraka wa taala di wax naan wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. kon mu nekk jàppandal goo xam ne wala jàppalante goo xam ne dimbalante goo xam ne islam daf koo teg ci kaw jàppalante ci mbaax ak ragal yàlla waaye terewante li nga xamante ne bii moom mooy ak noonoo ak bàkkaar ak mooy yàlla. kon jullit bi nga xamante ne bii dafay taxaw ci loolu dénkaane boobu nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala dénk ko kon jullit boobu mooy ki nga xamante ne bii mi ngi góorgóorlu di tegu kon ci yoon wi nga xam ne moom la ko buur bi tabaraka wa taala rëddal ne na ko jaar. mu am nag ci lislaam ay àq yu baree bari doomu aadama yi ni ñuy dundee ci organisation bi leen islam tegal ku ci nekk ci ñoom dangay ameel sa moroom àq. jullit ak jullit ku ci nekk ci ñoom ameel nga sa moroom àq. waajur ak doom ku ci nekk ci ñoom ameel nga sa moroom àq. soxna ak boroom këram ku ci nekk ci ñoom ameel nga sa moroom àq. waaye tamit ci biir àq yooyu am ci àq yi nga xamante ne bii dañ koy wax àq dëkkandoo muy àq yi nga xamante ne bii yow mi dëkk danga kaa ameel ñi nga xamante ne bii ñoom nga dëkkal waaye ñi nga dëkkal itim dañ laa ameel àq bu ñu mel. taxawee àq yooyu nag comme ni ko borom bi tabaraka wa taala santaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ko noonu dafa bokk ci li nga xamante ne bii daf ñuy may ñu dund gu dal ci kaw suuf. daf ñuy may ñu nekk ñoo xamante ne bii dañuy dund gu ànd ak jàmm ci kaw suuf waaye daf ñuy may ñu dund goo xamante ne bii dafay am sécurité ci kaw suuf. kon mbokk yi ci foofu la ñuy déparé incha allah ci thème bii di àqu dëkkandoo ci l'islam ñu fas yéene koo tënk ak yéen bu dee waxtu yi may nañu ko ci juróom benn tomb bu njëkk bi dañuy wax ci aajowoo gi nga xamante ne bii doomu aadama daf koy aajowoo ay dëkkandoo bu ci nekk dangay aajowoo sa moroom. ci ñaareelu tomb bi ñu wax ñaata façon dëkkandoo ñoom ñoo am. ci ñetteel bi ñu wax lan mooy xaddul jaar muy limitu dëkkandoo kan nga war a considérer comme kii moom mooy sa dëkkandoo. ci ñeenteel bi incha allah dinañ wax ci màgg gi nga xamante ne bii ak dëkkandoo daf ko màgg ci borom bi tabaraka wa taala waaye ci juróom benneel bi ñuy wax li nga xamante ne bii moom mooy martaba yi degré yi nga xamante ne bii moom la ak dëkkandoo am. ci juróom benneel bi muy bu mujj bi ñu wax ci importance bi nga xamante ne bii di dajaloo en tant que ay dëkkandoo yoo xam ne dañoo bokk benn quartier wala benn koñ bu ñu dëkk wala benn gox bu ñu dëkk dajaloo yoo xam ne war nañ koy dajaloo ngir sàmmonte ak yooyu importance bi mu am. kon ñuy wax di tàmbalee ci turu borom bi tabaraka wa taala te koy ñaan mu dëgëral ñu ci tomb bu njëkk bi nga xamante ne bii moom mooy aajo bi nga xam ne doomu aadama yi am nañ ko ci seen dëkkandoo. mbokk yi àdduna yàlla subhanahu wa taala daf ñu fee wàccee waaye bi ñu fi wàccee daf ñoo wàcce waaleeg ay natt yu tara yoo xamante ne bii dafay wàcc suñu kaw ay musiba yu bëri waaye yu tara yoo xamante ne bii dafay wàcc suñu kaw di ñu peeg côté bu nekk. yow nag en tant que benn doomu aadama ci sa jëmm yow cundum ngir nga affronter coono yooyu ngir nga affronter métit yooyu ngir nga affronter musiba yooyu nga xamante ne bii daf laa wër côté bu nekk dafay doon loo xamante ne bii mun nañ wax ne lu impossible la wala boog lu jafe lay doon lu mënta nekk lay doon léeg-léeg waaye bu mënee nekk tim dina nekk loo xamante ne bii lu jafe-jafe lay doon sans am sa yeneen moroomi doomu aadama yoo xamante ne bii ñoo ñëw ngir yenu la musiba boobu wàcc sa kaw sans sa ay moroom doomu aadama yoo xamante ne bii ñoo ñëw ngir defal la ci métit yooyu nekk wàcc ci sa kaw sans sa ay moroom doomu aadama yoo xamante ne bii ñoo ñëw ngir partager ak yow métit yooyu nga xamante ne bii dañ koy dund.
loolu la yàlla subhanahu wa taala bindee doomu aadama noonu la ko wàcceewee ci kaw suuf kon li arab bi di wax rek al mar'u qalilun bi nafsihi waaye kathirun bi ixwaanihi wa ahlihi wa jiraanihi nit moom bu dee moom cundung la mun ngaa wax ne ku pauvre la ku amul dara la waaye mun ngaa wax it ne ku wéet la lool waaye kan moo koy wéttali ñan ñoo koy ñi nga xamante ne bii ñoo koy jàppale ay mbokkam ay dëkkandoowam waaye ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy waa këram te li Sayda Khadija wax sànq rek ki gën a jege nit moom mooy dëkkandoo nga xam ne bu dara këppoo ci sa kaw bu dara wàccee ci sa kaw moo xam lu neex la moo xam lu naqari balaa say mbokki bopp yi nga bokkal bala ñuy ñëw ne dañ lay wàllu si wala bala ñuy ñëw ne dañuy ànd ak yow bégee métti bonheur boobu nga xam ne moom la la yàlla jox muy bànneex bi nga xam ne moom la la yàlla jox say dëkkandoo ñoom ngay njëkk a gis bala ngaa gis benn mbokk say dëkkandoo ngay njëkk a gis te loolu yaakaar naa ne nekkul sax loo xamante ne bii dañ ciy joxe ay misaal wala dañ ciy yàgg ndax ñun ñëpp xam nañ ko te kenn ku nekk ci ñu ne du ñàkk ne mus naa toog ne ah nit de bu la dara jotee bala ngaa gis say mbokk say dëkkandoo ngay njëkk a gis kon loolu rek dafay wane ne dëkkandoo kon am na war naa mën a am gëdd boo xamante ne bii dañ ko koy jox ndax li nga xamante ne bii jege gi nga xamante ne bii jege na la ko moom dëkkandoo kon ki nga xamante ne bii bu dara këppoo ci sa kaw moom ngay njëkk a gis boo bëggee moom ngay njëkk a gis waaye boo nekkee ci naqarit moom ngay njëkk a gis kon loolu wane ne na ki nga xamante ne bii moom mooy doomu aadama toujours dafay soxla ay dëkkandoom lool tey kan ci ñun laa qadarallah la këram di tàkk ay dëkkandoom ku nekk branché raccord ci robinet këram ñëw ne da koy fay mu ne déedéet damay xaar sama yaay ba nekk Tamba wala damay xaar sama papa ba nekk Saint-Louis wala sama rakk ji nga xam ne mi ngi ba tugal kooku lay xaar mu ñëw fayal ma ko ndax dañuy croiser les bras ne dañuy xaar wala dëkkandoo yi tamit ñoom ci seen bopp dañuy toog ne neewnoon kii kat am na ay mbokk dañuy xaar ba ay mbokkam ñëw génnee ko ci déedéet ñoom ñëpp dañuy daal di taxaw ngir jàmmoonteeg loolu nga xam ne moo nekk ci sa kër ba keroog seeni pexe di jeex wala ba keroog ñu tey ami pexe yoo xamante ne bii dina la tàqali ak musiba boobu nga xamante ne bii moom la borom bi tabaraka wa taala wàccee ci sa kaw waaye tamit dañuy gis ne loolu bokk na ci li nga xamante ne bii daf koy oyofal lool daf lay apaiser dafay yëkkati poids bu bëree boo xamante ne bii wàccoon na ci sa kaw ndax tey nga nekk toll ci moment yoo xamante ne bii say rangoon ñi ngi dal ci say dënn toll ci moment yoo xamante ne bii sa xol mi ngi xotteeku ci sa biir dënn waaye boo geesoo gis say dëkkandoo ñii ñi ngi naan la muñal ñii ñi ngi naan la metti na ñii ñi ngi naan la nañ ko bokk ak yow leneen la la waroon ca moment boobu nga toog ak ñeneen ak yeneen yoo war a def ci sa biir kër say dëkkandoo ñëw toog séddoo loolu ngir yow nga mën a nekk ci jàmm ci benn côté kon loolu mbokk yi yaakaar naa ne dafay firndeel ne doomu aadama mënta dund ci àdduna sans dëkkandoo doomu aadama mënta dund ci ab koñ sans dëkkandoo moo tax lii rek tey buñ ko jëloon développé ko dañuy yam ci thème bi dañ naan tey kon ku nekk ci ñun lii rek dina jar ku nekk ci ñun di rafetal ci ay dëkkandoowam ndax mun nga wax ne kat bànneex moom bu amee xëy na yow di nga toll ci mbégte foo xamante ne bii mun ngaa toog di ko bégee ba keroog say mbokki bokk di ñëw di la fa fekk si waaye kañ ngay yëg dëgg importance dëkkandoo mooy jamono yi nga xamante ne bii dangaa nekk ci ay métit jamono yi nga xamante ne bii dangaa nekk ci ay xat-xat jamono yi nga xamante ne bii dangaa nekk ci ay tartar waaw bu fekkonte ne bii yow dangaa nekkoon nit koo xamante ne bii da doon seetaan ay dëkkandoom ba ñu tollee ci jamono yooyu ñu fayantoog moom loolu ndax dina neex ci moom bu fekkoon dangaa nekk nit koo xamante ne bii dangay sonal say dëkkandoo ba ñuy muslu ci saw ay ndax dara dina xew ci sa biir kër ci lu metti lu tar ñu ñëw ne dañ koy bokk ak yow déedéet moo tax doomu aadama kon saa su ne rek dafa war di rafetal ci ay dëkkandoowam dafa war di yëkkati ay dëkkandoowam ñoom ñëpp nag waru cee xeeb kenn waaye léeg-léeg dangay dem ci koñ boo xam ne dañuy jël koñ bi def ko ñaar ñi nga xam ne dañoo am ak ñi nga xam ne amuñu wala léeg-léeg ñu bëgg a jël koñ def ko ñaar ñun ñi nga xam ne dañuy muuru ñooy ànd ñi nga xamante ne bii muuru wuñu ñoom bokkuñu ci waa Gunaas nag moom bokkuñu ci loolu yàlla na leen yàlla fay ndax ku gis tey ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo fi teew sax ñu di leen ñu doon ñu ko présenté wax dëgg yàlla
ñu nekk ay nit ñoo xam ne néew ñu ñun dañuy yam ci suñu muuraay ànd ñun ñi nga xam ne dañuy muuru ci suñu biir waaye dañoo am ay dëkkandoo yoo xamante ne bii suñuy dëkkandoo lañ suñuy mbokk jullit lañ loolu moom mooy àdduna nga xam ne tey boo nekkee ci lu neex boo geesoo gis leen waaye boo nekkee ci lu sofaanu boo geesoo gis leen ñoom it bu ñu nekkee ci bànneex suñu geesoo gis la waaye suñu nekkee ci naqar suñu geesoo gis la kon loolu moom mooy war ki nga xamante ne bii moom mooy dëkkandoo ci akam wala boog day firndeel ne doomu aadama dafa soxla dëkkandoo soxla googu nag mu ko soxla tax mu war a rafetal ci dëkkandoo boobu kem kàttanam mbokk yi ci jamonoy jaahiliya ay nit yoo xamante ne bii xamuñu woon kan mooy yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ay nit ñoo xam ne xamuñu woon lan mooy diine ay nit ñoo xamante ne bii daawuñu sax liir bay mën a jàng bay xam kan mooy yàlla wala bay xam lan mooy tàqale lu baax ak lu bon mbokk yi jamono boobu nit ñooñu doon fa dund est-ce que gënuñu tey ñu bëri ñoo xamante ne bii dañuy dund ci jamono bii nga xam ne ñoom dañ naan dañoo yër téere bi nga xam ne ñoom dañ naan ñi ngi dégg waxkat yi di wax ci lan ci sàmmonte bi nga xamante ne bii dañ ko doon sàmmonte ak ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy seeni dëkkandoo ba ci am ci ñoom koo xamante ne bii ndeysaan da daan wax naan naari wa naaru jaari waaxida wa ilayhi qabli tanzilul qidru da doon wax naan sama kër safara si ñuy xambee lekk yi ñuy togg ci sama kër mook sama bu dëkkandoo ñooyam benn la maanaam man sañ-sañ bi ma ci am man mi ko moom sañ-sañ boobu la ci sama dëkkandoo am bu ne woon day fay bu ñëwoon ne da koy xam bu mu tàkk jëm kaw yi da koy xam bu mu tàkk jëm kaw ndax lan bàyyi xel bi nga xamante ne bi waajooju doon na ko bàyyi xel ay dëkkandoom waaye mu ne man sama cin yii ñuy taal sama kër ndax ki ko wax muy Xaatim ak Ta'i dafa nekkoon waajoo xamante ne bi dañ koo xam lool ci tabe dañ koo xam lool ci mën a joxe ñam dañ koo xam lool ci mën a joxe ak mën a taxaw doomu aadama moo tax mu ne mbana yi ñuy togg sama kër bis bu nekk bu ñu ko teggee ci taal bi balaa bool di ci dugg ci benn nekk ci sama kër ci samay kër dëkkandoo lay njëkkee ba noppi ñoom dinañ lekk ba suur ba noppi samay njaboot door a lekk ndax lan fonk gi nga xamante ne bii fonkoon na ko dëkkandoo mu warbati ko wax ne maa darra jaaran lii ujaawiruhu an laa yakuuna li baabihi sitru nee na sama dëkkandoo bi nga xamante ne bii këram sax amul buntu boo xamante ne bii du tëju wallahi du am benn loraange boo xamante ne bii mooy bàyyi koo man ci sama biir kër di dugg ci këram googu malgré que këram googu amul buntu waaye man maa koy protéger du ci man lay bàyyi koo waaye du ci àll ba tamit lay bàyyi koo di dugg ci këram mu ne waxuma le dinaa ko fonkal dinaa ko aaral buntam boobu ba dara du ci dugg waaye su ma génnoon gis soxnaam wala doomam bu jigéen sax ma gis ko muy génn te këram googu amul buntu damay gumba ba keroog sama dëkkandoo bu jigéen boobu wala sama soxna dëkkandoo boobu wala doomam bu jigéen jooju di dugg ci biir néegam làqu may doog a nekkaat koo xam ne kuy gis lay doon may doog a xippi samay bët di xool loolu yëpp nag lan la mooy xam gi nga xamante ne bii amoon nañ ko ak dëkkandoo en tant que ay nit ñoo xamante ne bii ñi ngi doon dund ci jamono ju ñu naan jamonoy jaahiliya jamono joo xamante ne bii lislaam amut woon jamono joo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla yónnee bu ko woon ñoom nii lañ doon jëflante ak seen ay dëkkandoo te islam bi mu dikkee de dafa gën a dëgëral seen jëflante boobu waaye daf leen cee gën a sax jox ay preuve yi wan ne fii ngeen teg seen tànk ci jëflante ak seen dëkkandoo foofu la. ñaareel tomb bi mbokk yi muy anwaa'ul jiraan muy ñaata façon dëkkandoo moom moo am yàlla suñu borom tabaaraka wa taala daf ñuy wax ci alquran ci suratu nisa aya 36 wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb yàlla dafa wax ni na ngeen jaamu yàlla te bu ngeen ko bokkaale ak kenn bu ngeen ko bokkaale ak lenn waaye na ngeen rafetal ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy seen wayjur ba mu yàlla ba mu tuddee jaamu yàlla bañ koo bokkaale kenn kan la ci teg ay wayjur la ci teg ba mu paree kan la ci teg mbokk yi nañ leen déglu aaya bi bu baax ba mu paree tegu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mu ne aka ñu koo amee ay àq sallallahu alayhi wa sallam yàlla bi mu ne jaamu leen ma bu leen ma bokkaale kenn na ngeen respecté seen wayjur na ngeen fonk seen wayjur kan la ci teg na ngeen rafetal ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy seen mbokk seen dëkkandoo na ngeen di rafetal ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy jirim yi
na ngeen di rafetal ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy way ñàkk yi waaye na ngeen di rafetal ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy seeni dëkkandoo yi leen jege ak seeni dëkkandoo yi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk ci seen wet. kon ci aaya bi borom bi tabaaraka wa taala boole ci jaamu ko moom yàlla dendale jaamu ko moom yàlla bañ koo bokkaale ndax ñun ñëpp xam nañ ne bokkaale mooy bàkkaar bi gën a rëy. li gën a rëy lu ñuy jaamoo yàlla moom mooy ñu kennal ko du jullit woor waaye mooy kennal yàlla suñu borom kon kennal yàlla boo nga xam ne moo gën a rëy ci lu ñuy def ci jaamu yàlla moom la yàlla jël lëkkale ko dendale ko ak li nga xamante ne bii moom mooy rafetal jëmee ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy sa dëkkandoo. ci aaya bi nag yàlla indi ci ñaari façon dëkkandoo mu ne wal jaari zil qurba wala sax ba ñett wal jaari zil qurba wal jaaril junubi wa saahibi bil jamb moo indi ci ñetti façon dëkkandoo ñii rek ñoom ñooy say dëkkandoo. al jaar zil qurba ñi nga xam ne dañuy firi alquran luñ ci wax mooy jaar dëkkandoo bi nga xamante ne bii dangaa am ak moom ak mbokkoo ci wàllu deret ndax nit di ngeen bokk ba pare ci deret ba pare nekk dëkkandoo kon loolu li muy firndeel sama soxna si ma dëkkal ci biir kër gi sama dëkkandoo la même bu fekkee sama soxna la sama dëkkandoo la même bu fekkee ci sama famille la bokk sama dëkkandoo la say rakk ak say mag yi ngay dundandool ci biir kër gi say dëkkandoo lañ foofu la dëkkandoo kon tàmbalee ci biir kër gi wal jaari zil qurba mooy dëkkandoo bu njëkk bi dëkkandoo bi nga xam ne dangaa dëkk ak moom waaye ngeen bokk deret moo xam da ngeen a nekk ci dëkk ci benn kër wala ngeen dëkk ci benn koñ te ngeen bokk deret kooku moom mooy dëkkandoo bu njëkk bi. ñaareelu dëkkandoo bi mu ne wal jaaril junub ak ci mufassirun yi ñoo xam ne dañ ne jaar zil qurba dëkkandoo bi nga xam ne moo la jege mooy dëkkandoo bi nga xam ne mooy dëkkandoo bi nekk jullit saa yi dëkkandoo bi nekkee jullit rek zil qurba la waaye bu nekkee du jullit nag moom la ñuy wax al jaarul junub muy dëkkandoo bi nga xamante ne bii nekkul jullit waaye ba tey ci mufassirun yi am ñu wax ne al jaar zil qurba moom mooy dëkkandoo bi nga xamante ne bii dafa taqaloo ak yow dafa dend ak yow lool kër maanaam dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo la gën a jege ci koñ bi waaye wal jaaril junub mooy dëkkandoo bi nga xamante ne bii bokk ngeen dëkk waaye xaw ngeen a am ak soriyantoo ci li nga xamante ne bii moom mooy dëkkuwaay waaye maanaa yi yëpp dañuy tënk rek ñu ne aaya bi daf koy jël jaar zil qurba jaaril junub yooyu yëpp dañuy dugg ci da ciy dugg ki nga xamante ne bii dangaa dëkk ak moom te bokk ak moom deret da ciy dugg ki nga xam ne dangaa dëkk ak moom te mu nekk sa mbokkum jullit waaye da ciy dugg ki nga xamante ne bii dangaa dëkk ak moom waaye nekkul li nga xamante ne bii moom mooy jullit moo tax alxaafis ibnu xajar rahimahullah dafa doon wax naan ismul jaar yashmulul kaafir wal muslim wal aabid wal faasiq wal sadiqi wal adu wal garibi wal balid wal naafici wal daar wal qaribi wal ajnabi wal aqrabu daaran wal abad dafa doon wax naan moom ibnu xajar al asqalaani ne turu dëkkandoo dafay ëmb ki nga xamante ne bii moom mooy ab jullit wala ab yéefeer maadaama dëkk am na bokk gox bi ngeen nekk am na dafay daal di ëmb ki nga xamante ne bii mooy jullit ak ku dul jullit ki nga xam ne jullit la bu mën a jaamu yàlla bu nangul boroomam ak ki nga xam ne dafa nekk ab jullit waaye dafa kàccoore lool dafay ëmb ki nga xamante ne bii ab xarit la waaye dafay ëmb ki nga xamante ne bii ab noon la dafay ëmb ki nga xamante ne bii ndoxandeem rek la ak ki nga xamante ne bii yow ak moom yéena bokk li nga xamante ne bii moom mooy réew mi da nga nekk sénégalais mu nekk sénégalais comme yow ni mu koy ëmbee noonu lay ëmbee ki nga xamante ne bii dafa jóge ca Guinée ñëw dëkk si fii Sénégal bokk ak yow koñ wala mu jóge feneen ci àdduna bi ñëw dëkk fii nekk ak yow bokk ak yow koñ waaye dafay ëmb ki nga xamante ne bii daf lay jëriñ ak ki nga xamante ne bii daf lay lor dafay ëmb ki nga xamante ne bii daf laa jege ci wàllu deret ak ki nga xamante ne bii bokkook moom dara waaye dafay ëmb ci ki nga xamante ne bii seeni kër dañoo sës lool taxaloo benn miir rof seen diggante waaye ak ki nga xamante ne bii seeni kër dañoo soriyantoo kon loolu yëpp dafay ëmb li nga xamante ne bii moom mooy dëkkandoo kon dëkkandoo nag bi nga xamante ne bii dangaa dëkk ak moom ba pare bokk ak moom kooku moom moo gën a yey ci àqi dëkkandoo booy jiital moom ngay jiital ndax lan da ngeen a bokk deret ba pare wëlbatikuwaat nekk ay dëkkandoo kon kooku moom mooy am priorité ci ki nga xamante ne bii bokkook moom waaye dëkkandoo bi nga xamante ne bii da ngeen a dëkk ba pare mu nekk ab jullit itim mooy am priorité ci kaw dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a dëkk waaye nekkul ab jullit dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a sësi kërit
mooy am priorité ci kaw dëkkandoo bi nga xamante ne bii sësoo leen ay kër. maanaam tey jii bu dara wàccoon ci koñ bi say ñaari dëkkandoo ki sës ci yow ak kala sori ñoom ñaar ñëpp soxla wallu bala ngaa dem ci kala sori ki nga sësal kër moom moo ci gën a yay ci kooku ngay njëkkee ba noppi. Aïcha radiyallahu anha wa ardaha dafa doon wax ne damaa musa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko inna li jaarayni fa ila ayihima ahdi qaala ila aqribihima minka aw minki baaban. yaay Aïcha mu ne damaa musa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man damaa am sama ñaari dëkkandoo léegi nag benn kado rek laa yore bëggoon koo jox kenn ci sama dëkkandoo yooyu kan laa ko ciy jox yonent bi ne ko jox ko ki la gën a jege bunt ci ñoom ñaar. lii tamit beneen taxaw seet la boo xam ne amaana bu thème bi gënee yaatu dinañ ci dugg ndax am na ci biir tomb yi ñu préparé muy yaa Aïcha li mu wax yëkkati lenn ne lii de maa ko moom mu lew ma doom waaye xalaatuma ci kenn ku mu jëfandikoo ko ku dul sama benn dëkkandoo te ñaar laa ci am léegi kan ci ñoom ñaar laa koy jox. kon lii daf ñuy jàngale kon ay dëkkandoo dañuy joxante dañuy mayante te loolu dafay saxal cofeel tahaadu tahaabbu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax dee leen mayante ndax ngeen di bëggante. boo dee def weer wu nekk boo amee sa dara dem yóbbul say dëkkandoo itam buñ amee dara ñëw yóbbul la wala comme ñun jigéen ñi niñ koy faralee di def ci biir koñ yi ay dëkkandoo yoo xamante ne bii dañuy def tay dikkee léeg-léeg nga yëkkati dara jox ma yëkkati dara jox la keneen ak keneen it noonu loolu dafay saxal li nga xamante ne bii moom mooy cofeel waaye dafay tasaare li nga xamante ne bii moom mooy jàmm. kon mbokk yi teg siñ fi indi lim ñuy wan ci tomb bi nga xamante ne bii ci lañ nekk muy ñaata façon dëkkandoo moo am muy ñetti dëkkandoo moom moo am buñ ko dee tënk dëkkandoo bi nga xamante ne bii da nga ko amee ñetti àq muy dëkkandoo bi nga xam ne benn jullit la dëkkandoo la sa dëkkandoo la nekk jullit ba pare nekk sa mbokkum deret kooku da nga ko amee àq dëkkandoo amee ko àq jullit ak mbokkum jullitam waaye nga amee ko àq nit ak mbokkum deretam. beneen dëkkandoo bi mooy kan mooy dëkkandoo bi nga xam ne ñaari àq rek nga ko ameel mooy dëkkandoo bi nga xam ne dafa nekk jullit nekk dëkkandoo nga amee ko àq jullit ga ak àq dëkkandoo ga ak dëkkandoo bi nga xamante ne bii dafa nekkul jullit waaye dafa nekk dëkkandoo nga amee ko benn àq muy dëkkandoo bi nga xam ne nekkul jullit nga amee ko àq bi nga xamante ne bii moom mooy àq dëkkandoo kese. kon ñetti façon dëkkandoo yooyu rek moom moo am. ñetteelu tomb bi ñiy wax nag lan mooy limitu dëkkandoo kan laa mën a considérer ci koñ bii ma dëkk ci gox bii ma dëkk kan laa mën a jàppee comme sama dëkkandoo ak kan laa mënta jàppee li nga xamante ne bii moom mooy dëkkandoo. loolu nag boroom xam-xam yi wuute ci ay wax yu baree bari dinañ leen ko gaaral benn par benn. bi ci njëkk mooy li nga xam ne rot na ci Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ci dëkkandoo biñ koy laaj kan moo war a nekk sa dëkkandoo mu ne man sami'a nidaa fa huwa jaar. képp koo xamante ne bii jàkka ji suy ñor bi sans micro ni ñu koy déggee moom noonu la koy déggee ak fu mën di nekk ci koñ bi rek kooku sa dëkkandoo la. Ali ibn Abi Talib loolu la wax. am sax ñu ne bu fekkee liqaam bu ñuy liqaam am nga nodd ba tey moo gën a kawee liqaam mu ne jàkka ji bu ñuy liqaam képp koo xamante ne bii mi ngi koy dégg comme yow ni ñu koy déggee kooku sa dëkkandoo la loolu mooy xadd bu njëkk bi. ñaareel bi ñu ne képp koo xamante ne bii waa ñaareel bi mooy ki nga xam ne day dégg liqaam bu njëkk mooy kiy dégg noddu ñaareel bi ñu ne mooy képp ki nga xam ne day dégg liqaam ñetteel bi ñu ne képp koo xamante ne bii fajar nga xam ne ñu bari dañuy jug di xëy duñu tardé dañuy julleendoo ci jàkka yi par rapport ak yeneen waxtu yi ci des nga xam ne góor ñi nga xam ne ñoom la lislaam jagleel julli ci jàkka ñu ci bari waxtu tisbaar ak waxtu tàkkusaan day fekk boobu ñu ngi nekk ci seen liggéeyukaay waaye waxtu fajar gi nga xam ne ca la ñuy waajalee di xëy ñu ci bari ci ñoom dañuy jullee ci jàkka yi am ci borom xam-xam yi ñu ne képp koo xamante ne bii dafay julleendoo ak yow fajar ci benn jàkka kooku moom mooy sa dëkkandoo. ñeenteel bi am ci ñoom ñu wax ne képp koo xamante ne bii da ngeen a bokk benn quartier wala benn gox bu ngeen dëkk kooku moom mooy sa dëkkandoo. juróomeel bi ñu ne kii sa dëkkandoo mooy ñeent fukki kër yi nga xamante ne bii ñoo la peeg ci ñeenti côté yépp da ngay wan ñeent fukki kër ci sa côté ndeyjoor ñoom ñëpp ay dëkkandoo lañ ñeent fukki kër ci sa côté càmmooñ ñoom ñëpp ay dëkkandoo lañ ñeent fukki kër ci sa kanam ñoom ñëpp ay dëkkandoo lañ ñeent fukki kër ci sa ginnaaw ñoom ñëpp ay dëkkandoo lañ waaye nag wax yooyu yëpp buñ dee jël li nga xamante ne bii moom mooy ar-raajih muy wax bi nga xamante ne bii moom mooy gën a dëgër mooy dëkkandoo moom
islam daf koo bàyyi yeeg li nga xamante ne bi moom mooy al urf maanaam yàlla waxu ci yàlla ñëwul ne dëkkandoo bi fii la yam yonent bi tamit ñëwul ne dëkkandoo fii lay yam du ci alquran du ci xadis waxuñu ne benn yoon fii lay yam léegi nag ñan ñooy définir dëkkandoo mooy tey ñun waa Sénégal liñ jàppee ne loolu moom mooy dëkkandoo ci suñu urf ci suñu niñ ko xamee ci suñu aada loolu mooy dëkkandoo waa Guinée la ñu jàpp ne moom mooy dëkkandoo ñoom buñ jàppee ne ñetti kër yi sës ci yow mooy dëkkandoo loolu mooy nekk dëkkandoo ci ñoom loolu la islam di considéré comme dëkkandoo parce que ñoom loolu mooy urf ci ñoom ñun nag bu ñu jàppee ne gunaas yëpp samay dëkkandoo la waxuma fii ñu toog nii de waaye gunaas gis ngeen Medina gunaas bi mu yaatoo tey su fekkee ci suñu aada mooy boo dëkkee gunaas képp ku dëkk gunaas sa dëkkandoo la loolu moom mooy urf bi kon yow ñi nekk gunaas ñëpp da ngay am ak ñoom li nga xamante ne bii moom mooy àq dëkkandoo waaw moom la borom xam-xam bi di wax ci tafsiram ki ñu naan al alusi wa zahiru anna mabna al jiwaari ala al urf maanaam dëkkandoo fi ñu koy nat moom mooy ci li nga xamante ne bii moom mooy aaday waa réew mi ndax lan dafa ne qaayida bi règle bi dafay wax neen kullu ma warada bihi shar'u mutlaqan wala daabita lahu fiihi wala fi lugha yurja'u fiihi ila al urf lan moo tax ñoom ñu wax lii te seen wax gën a dëgër ñoom borom xam-xam yi nga xam ne dañ ne dëkkandoo dañ koy natt ca waa dëkk ba la ñu jàppee dëkkandoo mooy lépp loo xamante ne bii sharia dafa ñëw boyal ko tënku ko benn yoon waaye bu ñu xoolee ci làkk li ñu xam ci làkk tamit amul fu ko làkk tënk ndax sharia mun naa bañ a tënk waaye làkk ñëw tënk kon ñaar yi bu amul rek dañu koy daal di bàyyee li nga xamante ne bii moom mooy aaday waa réew mi ak la nga xamante ne bii moom mooy seen cosaan kon bu ñuy xool ak lan mooy samay dëkkandoo ñan la dañuy xool ñun fii Sénégal lan lañ jàppee dëkkandoo loolu nag ku kenn ku nekk ñun mën na cee gëstu xam ñoom ci Sénégal lan lañ jàppee dëkkandoo islam dafa jox àq dëkkandoo maanaam kon fonkal say dëkkandoo baaxal ci say dëkkandoo sàmmonteel ak say dëkkandoo yooyu ñu ñëw di ko dégg ci suñuy maam ci suñuy yaay ci suñuy maamaat nekkul ñoom luñ fi andi waaye loo xamante ne bi dañ koo jàngee ci li nga xamante ne bi moom mooy alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci aaye bi nga xam ne moom lañ fi jàng sànq bi yàlla subhanahu wa taala di wax naan nañ ko jaamu te bañ koo bokkaaleeg dara yàlla bokk na te ñamul lim ne nañu rafetal te ñoom mooy ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy ay dëkkandoo ku ci jege ak ku ci sori ku ci baax ak ku ci bon ku yéeféer ak ku jullit comme ni ñu ko waxee woon sànq bu ñëwee nag ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ay xadis foofu la ñuy gis xadis yoo xamante ne bii yu baree yoo xam ne benn boo ci jëloo rek mun nga koo def tem di ko waxtaanee ci dëkkandoo te du am ak lëkkandoo beneen xadis ba ca des mu bokk ci xadis yooyu xadisu Aïcha ak Ibnu Umar radiyallahu anhum mu ngi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Jibril dañul daan ma dénk dëkkandoo ba ma foog ne Jibril dina ma sa ñëw ne ma yow ak dëkkandoo seen diggante day am ndono ndax Jibril da daan wàcc saa su ne di dénk yonent bi na sàmmonteeg ay dëkkandoo saa su ne mu ne yonent bi nay sàmmonteeg ak dëkkandoo mu nekkeeg moom noonu ba yonent bi mujj sax di xalaat ne bis dina ñëw Jibril bu dikkee danaan ko yaa Muhammad bis boo fi jugee sa dëkkandoo bii dina la doon wala sa dëkkandoo bii bis bu fi jugee di nga ko doon kon loolu dafay wane ne dëkkandoo dafa am àq bu mag ci l'islam beneen xadis bi mu ngi xadisu Abdullahi ibnu Amr ibnu al-As radiyallahu anhuma mu ne moom dafa mës a rey gàtt moom Abdullahi ibnu Umar dafa mës a rey gàtt ci këram daa di fees defar daa di jox waa këram dem nes tuut dafa ñëw laaj waa këram ñetti yoon hal ahdaytum minha li jaarina al yahudi ñun jullit nañ leen teeluwaat bu baax wax Abdullahi ibnu Amr bi ba mu reyee gàtt ci këram ba séddale ko ba noppi saam ba jox waa këram dafa dellusiwaat di leen laaj ndax lii ñu rey fii ci biir kër gii kenn xamul de ñun ñoo ko fi rey waaye ndax dindi ngeen ci suñu dëkkandoo bi nga xamante ne bii ak juif la allahu akbar mbokk yi est-ce que ñun suñu xaru tabaski yii tabaski gi ñu jugee est-ce que kenn ci ñun toog na xalaat ne man sama dëkkandoo bee yeewul xar kenn ci ñun toog na ne est-ce que dindi nañ suñu dëkkandoo bee ndax kat moom amul xar est-ce que kenn ci ñun xalaat na loolu kii ak juif lay xalaat moom kon jullit ñi taxul ñuy wax ndax dindi ngeen ci suñu dëkkandoo bi nga xamante ne bii ak juif la mu laaj ko waa këram ñetti yoon radiyallahu anhu ndeysaan bi ci ñetteel yoon bi mu ne leen man kat damaa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax ne Jibril dañul di ma dénk dëkkandoo dama yaakaar ne Jibril dina ma sa ñëw ne man ak dëkkandoo doonoo dina am suñu diggante ñun ñaar kon ak boobu moom la sedd moom Abdullahi ibn Amr ci dëkkandoo ba tax muy sóoraale dëkkandoom bi nga xamante ne bii
du woon ab jullit waaye ab juif la woon nga xamante ne bii ñoom ñooy ñi gën a bañ jullit ñi yàlla subhaanahu wa taala moo ko wax ci alquran nee na ñu bañ gën a bañ jullit ñi ci kaw suuf moom mooy juif yi te yaakaar naa ne loolu amut luñ ciy naataam le amut luñ ciy natt amut luñ ciy xool di wër-waraat lii xew Palestine doy na sëkk dalil doy na sëkk preuve ne juif mooy ñoo ñi gën a yees ci kaw suuf waaye ki ñu njëkk a noonoo ci kaw suuf ñoom ñooy jullit ñi ndax boo demee ba xool xale bi nga xamante ne bii tout tànk xamul dara yëgul dara faalewul dara moom ci boppam rek lay nekk ndax ñàkk a xam moom jàpp na ne àdduna bi yëpp moom kese la yow nga attan koo xiifal weer ba weer delsi xale boobu lekk du dugg ci gémmiñam wax nga laak naan nga attan koo rey dóor bomb bum ci kawam moo ci waa këram ñu dee nga attan a ñëw fekk hôpital fa nga xamante ne bii ña fa tëdd seen sago tëddalu leen fa nga ñëw wàccee bomb ci seen kaw ñoom ñëpp ñu dee mbokk yi ndax mbonte weesu na lii ndax ban nit romb na fii te tey àdduna bi yëpp nag li ci gën a metti dañoo noppi ci loolu kenn ci ñoom duñ ko sax xool ba sax ñun en tant que ay jullit tey li ñuy jàngal ci suñu école yi li ñuy jàngal seen doom yi maa ngi jéggalu nag parenthèse la boo xam ne faaw mu jàll li ñuy jàngal suñu doom yi ci école yi ngeen xam ko dañ naan ne loolu problème u état la ak état problème u Palestine la ak Israël pays bu tudd Israël existé wul ci kaw suuf pays bu tudd Israël existé wul ci kaw suuf kon yow ab jullit ñu jël sa doom di ko gëmloo ne non non loolu problème la bu am entre Palestine ak Israël non non problème bi problème mu diine la problème mu l'islam la problème mu jullit la ak ki nga xamante ne bii boo ko nee kan nga gën a bañ ci kaw suuf mu ne la jullit ñi waaye malgré li ñuy bon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñu nekkee ay dëkkandoom da doon rafetal jëme ci ñoom li ñuy bon saxaaba yi ba ñu dëkkee ñoom dañ doon rafetal jëme ci ñoom incha allah dañ doon rafetal jëme ci ñoom kon ki nga xamante ne bii moom la alquran wax ne moo la gën a bañ ci kaw suuf waaye tereewul dangaa war a rafetal jëme ci moom kon ndax ñun yell na ci ñun ñuy sàggane benn yoon suñu dëkkandoo bi nga xamante ne bii dañ koo amee ñaari ak muy dëkkandoo ak jullit bi nga xamante ne bii nekk na ko jullit te saa yoo diggee problème diggante ñaari dëkkandoo rek boo dikkee Xadija la ak Fatima Muhammad la ak Abdallah maanaam ay jullit lañu laa hawla wala quwwata illa billah yow sa diine ne la ki la gën a bañ sàmmonte rek ay àqam bu dëkkee ak yow nga ñëw fekk sa mbokkum dëkkandoo nga bëgg koo def noonu nga bëgg koo def ki nga gën a bañ nga di ko gund xataal di ko xatal ci koñ bi nga xam ne yéen ci bokku dëkk wala nga di ko xeeb wala nga di ko tuutal bu ngeen tasee yaa ngi koy sànni ay baat yaa ngi koy weer yaa ngi génne ay wuñ ay secret biir këram ñi nga ci xam wala sax nga di ko sosal boo ko xamalut dara ci koo xamante ne bii jullit la ne yow kon mbokk yi war nañoo xoolaat bu baax a baax suñu ànd ci suñu biir kon mbokk yi ñu tolloon ci tomb bi nga xam ne moom mooy àqu dëkkandoo màgg gi nga xam ne daf koo màgg ci lislaam ñu joxe woon ci ñaari xadis xam naa buñ jëlaatee yeneen ñaari xadis rek dañuy doyal dañuy taxaw ci tomb boobu dem ci juróomeelu tomb bi ndax xadis yi ci rot bari na lool waaye comme ni ma wax rek xadis yooyu rek benn bu ci nekk danga koy jël mu nekk li nga xamante ne bii moom mooy tem beneen xadis bi ñuy dikk ak yéen mooy xadis bi nga xam ne mun naa wax ne mooy nattuwaay bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon nattee nit ñi ci naka la ñuy gënalantee ci yàlla subhanahu wa taala yàlla kan ci ay jaamam la jàpp ne kii moom mooy jaamam bi gën ci jaamam yi nañ déglu xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ki gën ci àndandoo yi ci yàlla subhanahu wa taala mooy ki ci gën ca ña muy àndal xayrul ashaabi xayruhum li saahibi ki gën ci àndandoo yi mooy ki nga xam ne moo gën ca ña muy àndal waaye ki gën ci dëkkandoo yi itam mooy ki nga xamante ne bii moom moo gën a baax ci ay dëkkandoowam kon xadis bi daf ñuy wan ne ki nga xamante ne bii moom moo gën ci koñ bi nekkul ki nga xamante ne bii moo fi gën a riche mbubb nekkul ki nga xamante ne bii moo fi gën a rafet kër nekkul ki nga xamante ne bii moo fi gën a rafet oto nekkul ki nga xamante ne bii mooy jiitu ci jàkka ji wala moom mooy defar jàkka ji waaye mooy ki nga xamante ne bii moom moo gën ci ay dëkkandoowam moo tax ndeysaan mag mu baax doon wax naan ñett yii bu ñu nekkee ci nit rek bul am looy sikki sàkk ci nit kooku ne ku am xel la waaye tamit nit ku baax la mooy ki nga xamante ne bii buñ nee baax na ñan ñoo ko wax ay dëkkandoowam wala ay mbokki jege naaleem wala ay àndandoowam ñett ñii
ku ñu seedeel ak mbaax rek nañu xam ne kooku ku baax la waaye tamit ku am xel la ndax xel mu rafet moo ko tax mu baax ci ñii di ànd ak ñoom ba ñu dik ko seedeel radiyallahu anhu mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jotaay bu mu nekk ak ñoom daf leen mësalaaj kan moo may jëlal baat yi man yaxudu anni haulaa'il kalimaat kan mooy jël ci man baat yi waaye mu jëfe ko waaye mu xamle ko Abu Hurayra ca bëgg gëm bëgg xam-xam mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam man mii maa koy def maay nangu maay jëfee waaye maay jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàpp ci ay loxoom Abu Hurayra nee na yonent bi daal di téye ci sama loxo di wàññi ba juróom mu ne ko ittaqil maxaarima takun abada naas mooy tandiku lépp loo xamante ne bi yàlla da koo xaraamal lii soo ko defee rek yaay ki dàq jaamu yàlla ci doomu aadama yi ñaareel bi mu ne ko warda bi ma qasama allahu laka takun agna naas li la yàlla wërsëgalee li la yàlla séddalee na la doy boo ko defee rek yaay gën a riche ci nit ñi yaay gën a koom ci nit ñi ñetteel bi mu ne ko wa ahsin ila jaarika takun mu'minan na nga rafetal ci sa dëkkandoo nga daal di nekk jullit bu gëm yàlla waaye mu ne ko wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman ci ñeenteel bi mu ne ko li nga bëggal sa bopp na nga koy bëggal nit ñi bu ko defee nga nekk ab jullit xam nga nag dafa am lu ñuy tuddee jullit ak ku gëm jullit islam dafa nekk ñetti martaba martaba bi ci gën a suufe mooy nga nekk jullit ñaareelu martaba bi mooy nga nekk ku gëm yàlla ñetteelu martaba bi mooy nga nekk koo xamante ne bii dangay rafetal li ngay def lépp looy def danga koy sellal te yàlla rek tax muy al ihsaan kon moo tax fee mu ne la rafetalal ci sa dëkkandoo nga bokk ci ñi gëm yàlla nga nekk ku gëm yàlla fii mu ne bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bopp nga nekk ab jullit juróomeel bi mu ne ko bul bëri looy ree ndaxte bëri ree dafay wowal xol kon ci biir xadis boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo jàngal ne lii wane ne yow mii gëm yàlla gi ngay woote woo lu dëggu la ci yow mooy rafetal bi nga xamante ne bii danga koy rafetal ci say dëkkandoo juróomeelu tomb bi mbokk yi maraati bu xaqil jaar ak yi nga xamante ne bii danga koo amee say dëkkandoo dafa am ay martaba dafa am ay étape yu toll ci ñett yooyu nag bi ci gën a suufee mooy nga bañ a lor say dëkkandoo étape yi nga xamante ne bii moom nga war a jëflanteeg say dëkkandoo ñett rek la bi ci gën a ndaw bi ci gën a suufee mooy bul lor say dëkkandoo looloo gën a tuut ci li nga xamante ne bii war naa am sa diggante ak say dëkkandoo mooy bu leen lor ñaareel bi mooy loraange bii jóge ci ñoom di ñëw ci yow nga mën koo muñ waaye bi ci gën a kawe gën cee mat mooy ngay rafetal di jëmee ci ñoom ñuy tënk rek ci ñett yooyu benn bu ci nekk tënk bu gàtt incha allah buñ jëlee martabu bu njëkk bi mooy nga bañ a lor sa dëkkandoo looloo gën a suufee ci àq yi nga amee sa dëkkandoo muy nga bañ leen a lor yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ci suratul ahzab aya 58 mu ne ñi nga xamante ne bii duñu lor jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ci loo xamante ne bii seen yoon nekku ci xam nga nit mun naa lor ci loo xam ne daf caa dugal loxoom ba loraange fekk ko ci waaye ki nga xamante ne bii danga koy lor ci loo xamante ne bii yoonam nekku ci nee na képp kuy def loolu de faggu nga bàkkaar bu réeré waaye bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu leer naññ la bu kenn du lam-laame ne lii bàkkaar la wala déet ñi gëm yàlla la yonent bi la yàlla subhanahu wa taala wax waaye bu fekkee kon kooku ngay lor noonu ab dëkkandoo la ba pare rek ku gëm yàlla kon loolu sikki nekkul ci ne bàkkaar bu réeré la kon li gën a tuuti yow jullit bi li nga amee ci say dëkkandoo mooy nga bañ leen a lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamante ne bii dangaa gëm yàlla nga gëm ne bis dina ñëw di nga taxaw ci kanam buur bi tabaaraka wa taala muy bisu penc nga rendre ko compte lépp loo liggéeyoon ci kaw suuf nee na bul lor sa dëkkandoo képp ku gëm ne yàlla mooy buur mooy boroom moom la ñu war a jaam képp ku gëm ne bis dina ñëw di nga taxaw ci kanamu buur bi tabaaraka wa taala yow mbooleem mindaa fon yi muy bisu alaaxira yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bul lor sa dëkkandoo waaye ba tey mu ñëw ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waat ñetti yoon ne wallahi gëmul yàlla wallahi gëmul yàlla wallahi gëmul yàlla saxaaba yi ne ko kan moo gëmul yàlla foofu yow mi yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki nga xamante ne bii ay dëkkandoowam duñu mucc ci ay loraangeem koo xamante ne bii foo ko fekk mi ngi lor ay dëkkandoowam bu ay dëkkandoowam defaree ba mu baax mu bàyyi ay doomam yàq bu ay dëkkandoowam nekkee di noppalu
mu nekk di leen tànqal takki rajo ci kawam wala coow la nekk ca biir këram mu yokk musigam ba mu sës di tànqal ay dëkkandoo xoolul feebar nañ xoolul sonn nañ xoolul dara yoonam nekkul ci dara koo xamante ne bii dafa taxaw da tabax këram ba mu kawee tiim ay dëkkandoom lu mu yëkkatee këram daal di sànni ci biir kër ay dëkkandoom yi nga xamante ne bii da leen a tiim muy ay loraange muy ay mbalit te du ca xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku gëmul yàlla waaye ci beneen xadis sax yonent bi dafa waat ne du dugg aljanna ki nga xamante ne bii ay dëkkandoo muccuñu ci ay loraangeen du dugg aljanna ki nga xamante ne bii ay dëkkandoo muccuñu ci ay loraangeen ndax lan àq bu mag bi nga xamante ne bii yow ameel nga ko te nee naa leen àq boobu li ci gën a tuuti mbokk yi moom mooy nga bañ a lor say dëkkandoo. ñaareel bi comme dañoo ne waxtu wi daf ñoo tënk dañuy xam naa ne dañuy tënk rek di dem ñaareelu martaba bi muy nga luñ lor yi nga xamante ne bii dañuy jóge ci say dëkkandoo di ñëw ci yow nga muñ loraange yi nga xamante ne bii dañuy jóge ci say dëkkandoo di wàcc ci sa kaw di jéllale di jéggale loolu mooy ñaareelu martaba bi maanaam ki nga xamante ne bii moom du lor ay dëkkandoom kese kooku moo gën a tuuti lu muy sàmmoonteel ci ak dëkkandoo kan moo ci topp ki nga xamante ne bii moom du lor ay dëkkandoom waaye dëkkandoom yi ñu ngi koy lor moom muy dëgg bal bi di jéllale di jéggale kuñ naan Ousmane ibnu Zaida dafa mës a wax ne mucc mi ngi nekk ci fukk mucc ci fukk mbir la nekk wala boog fukki xaaj la waaye bi ko fukkeel wala juróom-ñeent ya mu ne juróom-ñeent ya mucc dafa nekk ci fukki xaaj mu ne juróom-ñeent yëpp moom mooy jéllale ak di jéggale juróom-ñeent yëpp mooy jéllale ak di jéggale maanaam boo bëggee mucc foo toll rek yow del jéllale waaye foo toll del jéggale wax ji waa ji wax biñ ko nettalee imaam Ahmad ibnu Hanbal rahimahullah dafa ne mucc fukki xaaj la fukki yëpp mi ngi nekk ci jéggale maanaam kee moom juróom-ñeent yee jël mu ne mucc fukk la waaye fukki yëpp mi ngi nekk ci di jéggale ak di jéllale moo tax yàlla subhanahu wa taala waxoon ca alquran wal kaazimiina al ghayza wal aafiina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin ñi nga xamante ne bii bu ñu meree rek dañuy wan seen mer kenn du ko xam ci ñoom du ñàkk fayda de du dara waaye dañ koo def rek ngir yàlla tax waaye dañuy jéggale wal aafiina an innaas ñooñu lan la leen di yóbbu mooy ci ñetteelu daraja bi ñu leen wax ne moo gën a kawee ci diineel islam muy darajatul ihsaan moo tax yàlla ne wallahu yuhibbul muhsinin waaye waxkat bi dafay wax naan nekkul ki nga xamante ne bii sang mooy ki nga xamante ne mooy ki gën a dof ci nit ñi rek ñu ne ah moom de dof la lu ko waaye teg mu tegoo waaye mooy ki nga xamante ne bii mooy ki nga xam ne dafay jéllale day jéggale waaye di jéllale alxasanul basri rahimahullah daan wax naan laysa xusnul jiwaari kaful ada anil jaar walakin xusnul jiwaari asabru ala al ada min al jaar nee na dëkkandoo bu rafet nekkul ne ngay bañ a lor sa dëkkandoo kese waaye dëkkandoo bu rafet dëgg buñ koy wax mooy loraange yee jóge ci say dëkkandoo di wàcc ci sa kaw nga daal di koy mën a muñ mu mel ne boobu nag moom moo gën a jafe nit dina yomb ci moom lool yenn saa yi muy rafetal ci ay dëkkandoo dina yomb ci moom lool tamit muy ñetteel ba boobu mooy ñetteel ba ngay rafetal ci say dëkkandoo waaye dina yomb ci moom lool muy bañ a lor ay dëkkandoo waaye ñuy def say dëkkandoo di def lu ñëkkati teg ci sa kaw nga muñ ko bu yàggee nga fippu de da ngay jékki-jékki rek tàkk waa koñ bi yëpp ñëw nga ne leen c'est trop muñ naa ba sonn li may def yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët danga kaa war a muñ ba deewaale ko danga kaa war a muñ ba moom mu dem wala yow nga dem loolu mooy muñ bi nga xamante ne bii moo tax ñuy wax moo tax ñu ne boobu mooy ñaareelu martaba bi waaye moo ci gën a jafe moo ci gën a jafe ndax di nangu saa su ne rek ñuy jël loraange di la teg bu yàggee nga ne damaa ñàkk fayda déedéet ñàkk ko woon fayda de ndax ki nga xamante ne bii ci moom ngay roy ba tax laa def loolu mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax daa ñàkkoon fayda doomu aadama yàlla bindul ko ëpp fu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul mindaakoon bu ëpp fu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dëkkandoowam doon na ko lor di ko lor ba mu toog gisatul loraange googu mu jaaxle ci dëkkandoo boobu ba di ko laajte ana sama dëkkandoo bi nga xam ne fu mu toll mi ngi doon balee këram ba mu set mu ñëw sottil ma sama buntu kër ñu ne ko moom de dafa feebar yonent bi alayhi salaatu wasalaam sol ay dàllam waaxu ba ci biir këram dem seeti ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de yi nga daan def laa gisul rek ma laajte ñu ne ma dangaa feebar ma ne naa la seet si en tant que dëkkandoo ndaw soosu noonu la duggee ci lislaam
kon yow sa dëkkandoo bi nga xamante ne bii mi ngi lay def di la teg nga di ko muñ boole koog nag di ko ñaanal yàlla wallahi bis dina ñëw yeddaange dina ko jàpp te it ñaan yooyu nga koy ñaan en tant que ku ñu tooñ ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci ñaan yi nga xam ne yàlla suñu borom du ko delloo muy ñaana ku ñu tooñ kon sa dëkkandoo bi lay tooñ muñ ko waaye ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala yàlla jubal ko te ñun ñëpp buñ doon def loolu tooñ dina wàññeeku société bi waaye ñun dañuy bëgg suñu tollu rek di fayu bu ñu muñee sax benn yoon ñaari yoon bu ñettee ñu daal di fi kon boobu mooy ñaareelu martaba bi mooy ngay muñ li nga xamante ne bii mooy loraange yi bàyyi koo ci say dëkkandoo di ñëw ci yow. ñetteelu martaba bi nga xamante ne bii moom moo ciy gën a kawe mooy ki nga xam ne nag moom du lor ay dëkkandoo li ko dëkkandoo mi di lor ñu ngi koy muñ waaye ñu ngi wëlbatiku di jël njekk ak teraanga ak rafetal di delloo ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy ay dëkkandoo boobu moom tamit xawta yomb ndax ku lay def naka sudul noonu ba pare ngay wëlbatiku yow di jël lu bon di ko teg mooy comme ni xale yi di wax rek ki lay sànni xeer yow nga jël ay pom di ko sànni waaye sóoraaleen na bis bu jalu xeeram yooyu jeexee lu fay des say pom moom la lay delloo si waat kon mu lu am solo la ci diggante ay dëkkandoo waaye mu nekk xadis boo xamante ne bii tamit dinañ ko fàttalante ak yéen liñ doon wax sànq dinañ ci ñëw ci di joxante diggante ay dëkkandoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne dee leen joxe yéen jigéen ñi xadis bi jigéen ñi la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ndax souvent affaire dëkkandoo ñoom ñoo ci gën a compliqué ndax affaire kujjante yi dem kujjalante ndax bu ñu nee kujje nekkul rek ki nga bokkal borom kër wala ay wujju peccal goog yooyu ñun suñu kujjalante day dem sax ba ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy dëkkandoo yi suñuy ànd dafa compliqué àndu jigéen dafa compliqué moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bul xeebal dara sa morom ak mu ñoo xam sallallahu alayhi wa sallam bul xeebal sa mbokku jullit bi nga xamante ne bii yëkkati na lu toll ne weewu xar jox la ko bul ko xeebal. fii nag ñun jigéen ñi Sénégal tey dangay mayee sa doom mu nekk di sëy entre parenthèse ci xeeb bi ñuy xeeb mu nekk di sëy ci biir kër ga dee fa ba dee fu dara nekkul bis ñëw yàlla may ko fa njaboot ñu ne dañ koy njënte yaayam dem taqale ay déemam ak i daqaaram indi ñu di ko xeebal ñu di ko xeebal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bul xeebal sa dëkkandoo bi nga xam ne dafa yëkkati lu toll ne weewu xar ci li mu am jox la ko bul ko xeeb nangu ko te yàlla tax waaye léeg-léeg nga gis ku sa dëkkandoo ñëw yëkkati ab vaal jox la nga ne moom mu dem nga ne waalam bu xew bii xaar man ma teg ko fee doo ko ñëw doo ko sol mu andi ay dàll jox la nga ne dàllam yu ràpp yi nga xam ne da koo sol ba mu ràpp xëy na bëgg na ko xëy na bëggee rek moo ko yóbbu ci mu ne ah sama liikat naa ko yëkkati jox la kon waruñoo xeebal benn yoon suñuy dëkkandoo li nga xamante ne bii ñu ngi koy yëkkati mu tuuti ci seen am-am di ko joxe waaye ba loolu sax dafay war di am ndax dafa bokk ci li nga xamante ne bii dafay rataxal ab dëkk waaye dafay defar ab dëkk. juróom-benneelu point bi muy fi nga xamante ne bii foofu la ñuy tëjee muy importance bi nga xamante ne bii dajaloo di waxtaan dajaloo di nemmeekonte waaye dajaloo di organiser quartier bi nga xamante ne bii fa lañ dëkk importance bi nga xamante ne bii daf koo am ci. l'islam li mu sant ay dëkkandoo li mu bëgg ci ay dëkkandoo ñu dëkkoo ko mooy fu ñu toll di rafetal ci seen diggante te loolu bokk na ci li leen koy may mooy ñuy dajaloo léeg-léeg weer bu ne wala ñaari weer yu ne waa koñ bi yëpp dajaloo bu dee góor ñi ñu dajaloo bu dee jigéen ñi ñu dajaloo donte nag mi ngi am tey ci suñuy koñ waaye ban résultat la am ndax koñ boo dem am na association des jeunes boobu lan lay jëriñ ci lan la war a ban njëriñ la war a indil koñ ba lu dul seen dëkkandoo ñu xoolaat ko gën koo rafetal xool seen dëkkandoo ba nga xamante ne bii nawet bi mi ngi ñëw te këram demeewul noonu ay ardoise am ma ngay senn ñu ne nañu fexee xool nan la ñuy fexee ba loolu fat balaa nawet di ñëw ay dëkk moom muy nekk ci problème moo ki njabootam ndax association des jeunes yi ñu ngi def loolu mbootaay jigéen ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci koñ yi ndax ñi ngi xool loolu ndax ñi ngi xool suñu dëkkandoo bi nga xamante ne bii moom de seetlu nañ ne lépp lu xew benn yëreem bii lay sol kay ñu ngi koy seetlu de waaye dañ ko koy jëwee ndax toog nañ ci jotaay boo xam ne dañ ko fay seppi ndànk du ca bokk ñu ne nañ leen xool kenn ku nekk ci ñun li mu am lu gën a baax ci armoire am mu génnee ko jox ko
wala nañ leen dajale sax xaalis jëndalee ko ay yére bettee ko jox ko cadeau ndax loolu tey ñun ñu ngi koy def lii bu ñuy wax dajaloo entre dëkkandoo solo gi mu am ci foofu lay amee solo waaye nekkul ne rek dañuy dajaloo natt après natt bi fan lay mujjee ci xuloo xeex moom ba muy teggi man teel naa koo nattal lan moo tax muy tàddeel sama gis nga xale yu góor yi tamit aw fële seeni ànd dara du ci juste dara du ci jub wala boog la ñuy ànd di ko def yépp duñ ci boole li nga xamante ne bii moom mooy defar koñ en tant que ay jullit ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàkka yi ñoom ñoo doon defar nit ñi ndax tey ñun suñu koñ yi ñi ngi dajaloo di bàyyi xel jàkka yi ndax suñu koñ yi ñi ngi dajaloo di fexe jàkka yi am barab boo xamante ne bii ci biir jàkka ji suñuy doom dañ fay toog di fa jàng alquran waa koñ bi jël benn jàngalekatu alquran wala ñaar wala ñett teg ko fa weer bu dee ñu dajale li ñu am séddale leen ko ndax loolu ñu ngi koy def entre dëkkandoo ndax ñi ngi dajaloo di xool suñu doom yi tey ni ñuy mel da ngay gis ku dëkk ci koñ sa fit day naaw ba da ngay mujjee tuxu boo ko amee boo ko amul nag da ngay mujjee toog rek ba bis sa njaboot ñëw indil la loo xamante ne bii musiba naaru laay ne ci sa biir kër fan la ko jëlee ci say dëkkandoo tey ñun ñëpp la suñu koñ yi yàq ñu koy jooy naan doomu diw ji moo yàq koñ bi doomu diw moo yàq koñ mais doomu diw boobu yàq koñ bi diw ci koñ bi la dëkk est-ce que dañ ko war a bàyyi moom xale boobu ba mu yàqaat ñeneen wala nga koy romb naan doomu diw la xamoon naa ne dina fi jur lu mel nii tey ñun noonu la ñuy jëflantee ci suñu biir dëkkandoo ëllëgee ñu dajaloo xool xale yii mbonte yi nga xam ne tey mi ngi dugg ci koñ bi cigarette mi ngi commencé dugg ci koñ bi mi ngi koy yàq buñ jógee ci tux cigarette ci tux leneen yi lañ jëm buñ fa jógee ñi ngi jëm ci leneen ak leneen ak leneen ñu teel koo gàttandu teel sensibiliser jeunes yi xale yi nekk ci koñ bi ndaw yi parent bu nekk bay ci sa waar waaye déedéet kenn day jur yàq sànni ci mbedd mi mu daal di ñëw daal di yàq doomu jàmbur ya nga xamante ne bii ñoom lay dajeel waaye yow ma muy yàq sa doom démb ba nga ko rombee muy yàq jéemoo koo wàññi jéemoo ne lii dugg ci koñ bi buñ ko bàyyee dina wër ci kër yëpp nañ leen jéem a xool nan la ñuy def ba lii du tasaaroo ci koñ bi waaye déedéet da nga cay noppi ba bis ñëw sa doom indil la ko waaye doomu keneen ak keneen tamit indil ko kon mbokk yi dafa bokk ci solo si nga xamante ne bii moom la ay dëkkandoo di am ci seen dëkkaale gannaaw ba ñu nekkee ci jàmm dëkkee comme ni leen ko yàlla subhanahu wa taala sante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sàmmonte ak i dëkkandoo ci bañ di lorante ci di defarante ku nekk di def lu baax di jëmee ci say mbokk waaye tamit ngeen fexe ba fi nga xamante ne bii foofu ngeen dëkk ngeen sàmm ko ba yàqute du am ngeen di dajaloo di waxtaan ba ëllëg si biir kenn ci yéen du dégg ne sama diw ak sama doom ak doomu diw ña ngay xeex loolu tey ñaata ci ay dëkkandoo ñoo ci yàq ñaata ci ay dëkkandoo ñoo ci demante police ba àgg tribunal ci lan xeexu ñaari xale sama doom ak sama doomu dëkkandoo ku nekk ñëw daal di def liñ naan làq doom dóor doom kon loolu nekk yoo xamante ne bii dañ koy jànkonteeg suñu société lu bari mu nekk loo xamante ne bii luñ bara bàyyi xel la tomb boobu nag bëggoon nañ cee insister lu bari waaye comme ni ñu wax rek waxtu wi dañoo tënk lool waaye fi ñuy mujjee rek mooy def ay dénkaane yoo xamante ne bii dañ koy dénk suñu bopp waaye dañ leen koy dénk surtout ñun ñi nga xamante ne bii ñun ñooy ay jigéen ndax tey daa am loo xamante ne bii xëy na ba mu xewee ci réew mi yàgg na waaye léegi dafa gën a tasaaroo ndax la koy tasaare dafa yomb muy portable yi yàq sa dëkkandoo di liñ bëtti say secret dëkkandoo sa dëkkandoo boo xam ne danga koy gis muy dem ak a ñëw nga commencé di am yoo koy accuser naan moom de dafa dugg ci lii moom de dafa génn ci lii moom de léegi nii la mel surtout jigéen ñi surtout ñun jigéen ñi koo gis muy dem ñaari yoon ñëw rek tam nga ne ko moom de léegi day jaay boppam maa ngi jégalu ci kàddu ak a yomb ci ñun liñ koy wax di ko jëmeele ci suñuy dëkkandoo te xamaluñ leen dara mbokk yi loolu xaraam la ak a yomb ci ñun fexee di dugg sa dëkkandoo jege ko pour lan xam mbóot yi nga xamante ne bii moo nekk ci biir këram après booy dem marché nag nga demee ko marché boo àndeek astu jox ko boo àndeek faatu paas ko boo àndeek kinne kaa ko loolu lañ fi nekkee mu nekk nag loo xamante ne bii lu jaaduwut la te bàkkaar bu rëy la ñuy jural yow rafetalatoo ci say dëkkandoo yow fegatoo sa làmmiñ ci say dëkkandoo waaye ba dangay dem sax di liñ jëti di luqati seeni mbooti kër dem di ko tasaare ci dëkk bi wala di luqati seeni mbooti kër dem di ko teg ci réseaux sociaux yi wala sax àgg ci ba di ko jaay fii ci Sénégal ay nit ñi ngi jaay seeni dëkkandoo ku toll fële ca àll ba la muy seq ak sa dëkkandoo moo ko xam ba jote daat moom ñëw yow fay la xaalis
pour jël ci yow ay information ci sa dëkkandoo boobu bu paree daal koy tasaare ci réseaux sociaux yi loolu tey ñu ngi koy dund fii ci suñu réew loolu yëpp nag ñàkk a jàng suñu diine rek moo ko waral ak tamit sàggalee suñu diine ak ñàkk a xam tëkku yi nga xamante ne bi yàlla suñu borom daf koo tëkku ñi nga xamante ne bi dañuy sàggalee seen i dëkkandoo wala ñi nga xamante ne bi dañuy lor seen i dëkkandoo kon yu mel noonu ñuy dénk suñu bopp di leen ko dénk ñu moytandiku ko bu baax a baax a baax di jéggalu nag bu baax ci njuumte yi tem bi lu ci jub ci borom bi la tabaaraka wa taala lu ci jubadi suñu matadi la ak seytaan ñi jéggalu borom bi tabaaraka wa taala te di leen jéggalu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu